أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen di topp vidéo yi. am nañu yaakaar ne yéen a ngi ciy jariñu bu baax a baax xanaa di leen wax ne tey jii dañ leen indil benn secret nopp gu am solo goo xam ne képp koo xam ne da ngay doog a dugg ci néegu sëy moo xam ngay góor wala ngay jigéen wala nga bëgg a dugg ci néegu sëy secret nopp bii nii ñu koy waxe insha allahu rabbi boo ko teewloo bu baax te defee ko noonu rek suñ borom mën na la saxal ci sëy ba dina la ca may njaboot te njaboot gi dina nekk njaboot gu barkeel insha allahu rabbi. di wax nañ ci fin vidéo bi insha allah dina leen indil benn waxtu woo xam ne képp ku ci def lu mel ne nopp am nga sens lool nga def ko ci mu jàpp insha allahu rabbi. ndax nopp kat day loo xam ne mën ngaa gis lu tollook téeméeri nopp benn wala ñaar moom moo cay jàpp. ak doonte secret ya mën naa nekk secret yu wér lool waaye nag nopp da di ay code mooy day ay yoon yoo xam ne boo yoree secret bi lu mu wér dafay am ay yoon ak ay waxtu yoo xam ne boo ko ca defee rek incha allah rabbi mën nga am résultat ca na mu gën a gaawe waaye bu fekkee dakkoo ko ca waxtu yooya wala yoon yi nga ko war a defee dakkoo ci benn mën nga def ba sonn te li ngay yor mën naa nekk lu wér nga di ko def te doo ko gis. loolu moo tax ñuy bëgg ñu nit di leen jox lenn ci code yooyu noonu ngeen di ko def incha allah ne ñi koy waxe bu ngeen ko defee noonu rek pour ngeen gis résultat bi dina yomb lool. xanaa di fàttali mbokk yi mujjee ñëw koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi ca abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo bi say xarit say ànd jàmm partage ko ci réseaux sociaux yi moo xam Facebook wala WhatsApp mu gën a yaatu ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. xanaa di wax mbokk yi nga xam ne tamit dañoo bëgg a bokk ci groupe bu WhatsApp bi képp koo xam ne bëgg nga bokk ci groupe WhatsApp bi boo ñu contacter ci numéro bii rek incha allahu rabbi dinañ la wax condition yi ni duggee ci groupe bu WhatsApp bi ndax groupe bu WhatsApp bi nag day groupe bi spécial dinañ fay joxe ay secret yoo xamante ni duñ ko joxe ci YouTube bi loolu moo tax groupe bi xaw a spécial. képp koo xam ne tamit da nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar ca na mu gën a leer incha allah. kon ñu ñëw ak yéen ci secret bu am solo bii. waa secret nopp bi lixlaas la muy xul huwallahu ahad allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. boo noppee nga bind chat gi xul xuwa ni nga ko gisee nii dañoo def xul def xuwa ci digg bi def allahu def ahadun ci digg bi def allahu def samadu ci digg bi dooga bind nag lam yalit walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñu bind ko nii. bind noppee ñu bind ci suufu lixlaas bi assamadu dañ bind ci suufu lixlaas bi daal di bind allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman kasira kun fa yakun. muy secret boo xam ne nii nga ko gisee nii daanaka nii rek la am na ay tuuti sew yu nekk ci biir yoo xam ne ku ñu ko leeralul nag mënoo ko xam. maanaam lixlaas bi nii nga koy bind benn yoon maanaam yoonu njëkk bi lixlaas di nga ko bind muy xul huwallahu ahad allahu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad di nga ko bind 111 fois saafara 111 fois moom nga koy bind saafara. waaye nag loolu pour saafara la pour yow saafara soo xam ne moom ngay sangoo. fii dañ fee bind 111 yi dañ ko nëbb ñiy jàngale listixaar dañ koy faral di def lu bari. maanaam secret mën nga ko gis ko nii jàpp ne secret bi ni nga ko gisee nii ci sa bët rek noonu la demee fekk ne am na lu daxañ ca biir moo tax nga gis secret
xamoo dëgg-dëgg secret bi noom secret woo nga gis ko rek jëfandikoo ko loolu maa ngi leen koy moytuloo secret feek amoo yoon wu leer way laa ku ko xam leeral la ko ba mu leer naññi boo gisee secret bu ko jëfandikoo parce que day bari yu ñuy nëbbu ca biir te am na secret yoo xamante ni boo ko jëfandikoo te xamoo dëgg-dëgg mbir ma mën na la indil ay gàllankoor moo tax bu ñu gisati secret bu nu mën di gis bu fekkee xamuñu dëgg-dëgg secret ba ak la nekk ca biir rek nañ ci maanu waaye bu fekkee leeral nañu ko ba mu leer ci suñ bopp bu dalee suñum xel nañ ko jëfandikoo bu dalut suñum xel nañ ko teg ndànk mooy li gën. waaw lixlaas ngay bind boo ko bindee 111 muy limub kaaf yi nga bind ko teg ko ne muy saafara boo noppee nga bind benn lixlaas xul wallahu ahad waaye nag bu boobaa nii nga koy binde ci kayit bi boo ko bindee nii nga am ne xul huwa allahu ahad allahu samadu daal bind nag lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad boo ko bindee nii ba pare nga bind baatu samadu ci suuf boo bindee samadu saat gi da nga koy yaatal ba mu yaatu comme nii ñaari tur wi muy turu ku góor ki ak turu ku jigéen ki nii nga ko gisee maanaam turu ku jigéen ki day féete kaw turu ku góor ki féete kaw waaye nag bii dafay aju ci ñoom ñaar kan mooy nooblu bu fekkee ne tey jii ku jigéen ki moo bëgg a nooblu ku góor bu boobaa turu ku jigéen ki mooy féete suuf turu ku góor ki féete kaw mel na lu juutu bu fekkee ne nag ku góor mooy nooblu ku jigéen nii nga ko gisee nii ci biir chat gi noonu rek lay demee boo ko bindee nii ba pare nga daal di lem kayit wi boo lemee kayit wi nga wut béjjanu bëy ngay wut nga jël ko dugal ko ci biir kayit wi nga jël kayit wi dugal ko ci biir béjjan bi boo paree sa buntu kër moom ngay gas ba mu xóot nga suufu béjjan bi sa buntu kër ngay gas ba mu xóot nga suufu béjjan bi waaye nag bu boobaa pare wut baatu samadu moom ngay jël samadu nga adat ko adat sa tur ak turu ku jigéen ki boole ñetti tur yi turu samadu sa tur turu ku jigéen ki nga boole leen ñoom ñett di ko wér yaa samadu ngay wér booy de bala ngaa tàmbale wér bi lixlaas bi nga bindoon 111 muy limu kaaf yi dañ koy def saafara di ko sangoo diiru juróom-ñaari fan yooyu tamit moom ngay wér yaa samadu limub samadu sa tur turu ku jigéen ki nga boole ñetti lim yi di ko wér juróom-ñaari pendant 7 jours incha allahu rabbi noobu dott la koo ko mën di def dina sax sa kër te di ngeen am njaboot te dina barke incha allah di la fàttali yow mi abonné nga abonné ci chaîne bi tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu asalaamaaleykum